mahabbatul xadimi taajul awliyaa tawfiiqu rabbin xad anaara kulliyaa mahabbatul xadimi taajul awliyaa tawfiiqu rabbin xad anaara kulliyaa hubbul xadimi mafxarun wa jaa'un wa nixmatun wa balirdaa'un barakatu Cheikh Xadimil Mustafaa xad xaada lil munaa bi amrin wa shafaa tabban liman ankara sayxi mulhidaa jazaa'uhu hammun wa xammun mukmadaa asaba xanni kulla zi nifaaqi wa kulla zi fisqin wa zi insiqaaqi layyana li rabbi quluubal atqiyaa man xad kafaani shuruural axbiyaa xidmatu Cheikh yasharal manaafi'a liya wa xaada lil xuluuman naafi'a darajatul xadiimi xaabadan siwaal baaxil xadiimi ni'ma abdul qannawaa yusrun wa tawfiiqun bilaa aqdaari warqatu siiti ataani jaari man na ilaahul arsi li bil xurubi bi sidqi wal ixlaasi lil kurbi tiir xasiidata jaalan yaa rabbi misal hibaadaati xadaani hibbi waasiu yaa waxaabu yaa murtafiu tihi xasiidata arfaxan yaa raafiu fataxa lil ilaahu faxal asiyaa fi xidmatil xadiimi samsil awliyaa fataxa lil ilaahu faxal asiyaa fi xidmatil xadiimi samsil awliyaa yaqiiniyal ilaahu kulla maakiri wa kulla jabbaarin wa kulla saa'iri xaadaliyal ilaahu min ladunhu ilman ladunniyan wa nuuran minhu xaadaliyal ilaahu min ladunhu ilman ladunniyan wa nuuran minhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. sëñ Moustapha ñoo ngi lay nuyu. te di la siyaare. te di la jox sa wàccukaay. di jot li nuyoo sunu rakk. sunu xarit. sëñ Sidi Mbacke. ak mboolem taalibeem yi nekk ci gannaawam yëpp. ñoo xam ne ñoo ngi lay siyaare te la jox sa wàccukaay te di la bégee bu baax fan yee ca gannaaw daf maa woo ne ma man kat maag taalibe yi dafa am addiyee juñ dajale woon te ci turu sëñ Saam laa koy joxe ak mboolem njaboot ak sëñ Saam gi ak rakki sëñ Saam yi yëpp muy bàyyi sëñ Ndokk mooy wajuru Ibra Mbacke mi ak sëñ Amdi ak soxna Say wajuru Gaawaan ka mi ak soxna Mbeen ak soxna Musli moom yàlla joxu ko doom mi ngi koy joxe it nee na ci turu Serigne Cheikh Ismaïla mi nga xam ne
mooy xalifa maam Moor Soxna Jaara. nee na xeeb na ko lool nag. mu ngi toll ci 20 millions. waaye nee na xeeb na ko. lool. su fekkoon ne ay milliards la yor itam. ni mu indee millions yi. noonu la koy indee. ba tax na mi ngi sàkku ci yow ñaan. nga ñaanal taalibeem yëpp. ñi nga xam ne day ànd ak ñoom ci lu jublu lu ne. ñu ànd ci ak moom. nga ñaanal leen sunu borom yombal leen xéewal bu baax a baax. ba lépp luñ bëgg a liggéey ci yoonu murid bi rek. loolu lu baax luñ bëgg a def rek. sunu borom jàppandal leen ko. xam naa ne man ci sa bopp. boo ko ñaanee yàlla dana ko def. te boole àlla ñun ñii nga xam ne yéene yàlla nañ ci àddiyee ji ci ñëpp rek. xam naa soo ko ñaanee sunu borom dana ko def. ndax xam naa la bu baax xam naa qualité bi nga doon. ci sa ragal yàlla. sa jaamu yàlla ak sa bëgg doomu aadama. ak ñeewantu goo am ci doomu aadama yi. te sunu borom it defal na la loo xam ne. yombut ndax man fi may dem bëri na lool. te damay jaxasoo mbokk yi. di tase ak ñoom ñuy waxtaan. dëgg la. waaye fu ñu demee ba tudd la rek. ñëppay seere ak mbaax ci yow. kenn du manqué amul kenn koy beddeeku naan lii wala muy déedéet. ñëpp nag koo wax rek buñ la tuddee moom ñëpp baax rek la ñu seere ci yow. loolu nag ku ko def. loo ñaan rek yàlla mën na ko def. waaw kon nga ñaanal ñu bu baax rek. waaw suñu fii di mii itam. dama ne woon su ma ñëwee danaa la ko seere sama diggante ak moom. dëgg la. am na lu ma ci xam ne. waaw. nga dolli rek. waaye gannaaw yow. ni nga ko yilife noonu nga ma yilife. dëgg la. ndax man lépp sama lépp sëñ Abdou Khadir la. dama cee jébbalu naa ci lu yàgg. sama baay door a faatu te 77 la sama baay faatu. waaw dëgg la. man mii it maa ko wax daa tëdd ci lal bi. ma ne ko man de sëñ bi damaa bëggoon a jébbalu ci sëñ Abdou Khadir. waaye dana bëre jóg toog. ne ma wax nga ma lu ma neex. jëlal kayit ak bindukaay nga bind leetar boo xam ne day wane ne maa la ko jébbal. boo demee nga jox ko sa baay Seex Maay. mu yóbbu la. mu wax ma li ngay bind lépp. ma jël leetar ba ñëw ba ci sëñ Seex Maay. ñu ànd ba ci sëñ Abdou Khadir mu jàngaat leetar bi ci nit ñi nii. ne ma nangul nañ la sa njébal da lay digal li ñu digal ñëpp rek mooy liggéey ak jaamu yàlla ak taalibe gu mat sëkk rek. waaw. waaye nangul gi moo ko nangul sax. dafa am sama beneen taalibe bi ko nuyu foofu ci këram googu ci Mbàkke. mu ne ko yow kuy sa sëriñ mu ne ko sëñ taalam sëñ saa mu ne ko yow la ci kër gi nga bokk. kon ginnaaw dama cee bokk ba ku jébbalu ci man sax bokk ci. loolu sant yàlla rek laa sant yàlla la sant yàlla. waaw sëñ Siidi nag. li ma lay seera ci moom mooy. lépp loo xam ne bu fi sëñ Saam mi baayam nekkoon. mu defal ko. mu ngi ma koy defal. alhamdulilah rabbil alamin ci lépp nag. alhamdulilah rabbil alamin waaw alhamdulilah rabbil alamin ci lépp nag muy màggalu Tuubaa. dana ma yónnee nag. bu dee tabaski mu jox ma am tabaski. mënu ma ko lim lépp sax. alhamdulilah waaye li ci mujj nag. mooy maanaam sama kër ak Mbàkke gii. daaw dama baas bu fa sëñ fii di ñëw. waxal naa ko ne ko nag sëñ bi de kon yàlla la indi rek gis nga ko de baas de laa yor. waaye ren ji te booba waxuma ko loolu de moom sëñ fii di. mu ne ma daal dinaa la fa liggéeyal bâtiment boo xam ne. bu fay kilifa yee ñëw ñëpp faw yàlla da nga leen fa mën a dalal. alhamdulilah rabbil alamin mu defal ma fa ab néeg boo xam ne juróomi mètre carré la. ak saal boo xam ne 6 mètres carré la. ak salle de bain ak werandaay wallaay. waaw te def na lépp ba karo beeg lépp moo ko def ak installé maanaam duus yeeg dara moom daal àgg dugg rek laa cay def. nga ciy def sama xol sedd na. waaw looloo tax ma andi butéel bi sax ngir nga ñaanal ma ci ndax tey ji laa ko bëgg a sant incha waaw alhamdulilah te looloo gën a tuuti moom daal dara lépp loo xam ne def na ne lu ma neex la wala kii rek ñu ma koy defal wax dëgg moo tax su ma saañoon na la nga ñaanalal ma ko. waaw incha allah sunu borom guddal aw fanam. incha allah ànd ak wér. ak tal. ubbi xéewal bu baax. moom ñoom àndal ba lu ñu bëgg a liggéey rek liggéey ko.
te ñu def ko ni neex suñu borom rek barke sëñ Tuubaa. incha allah lépp luñ bëgg a liggéey rek ñu yàgg a tàmbali yàgg a àggale. waaw loolu daal la bëgg nga ñaanal ko. incha allah. waaw. dañ ko ñaan bu baax. waaw xam naa dama wax ci sa kilifa nag daa jafe waaye. bëggoon naa mu gën a rafet lool. wax ji de mat na. waaw mat na rafet na. waaw jërëjëf. waaw mat na rafet na. waaw ngi gën ñoo ñaanal ñun ñëpp rek. ñun amuñ lemen may sëñ Abdou Khadir rek. waaw déedéet xam nañ ne xam nga leen da koy. waaw bañ leen ci xam yàgg na. waaw. ma ne bañ leen ci xam. waaw yàgg na de wax dëgg yàlla dañoo yàgg wax dëgg yàlla. li sa waajur bëgg seen waaye ak yow ni nga ci xam. waaw fu mu masaan gis na danaan ma maa ngi joo gis sa baay Seex. waaw ndeysaan looloo tax bi mu génnee àdduna ma jokk ci sëñ Seex may waaye bi mu génnee àdduna rek laa daal di. waaw. Mbacke ñoo ngi ñaan ngeen yàgg fi te wér. amiin di ñaanal suñu kilifa ku tedd kii mu yàgg fi te wér. te maasawaat di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér. amiin ñun de dañoo warta yëkkati kàddu sax di wax ginnaaw bi mu yëkkatee kàddu. waaye sëriñ bi dafa ñoo jàngal aaya joo xamante nii saa buñ ko gisee suñu passé day gën a yokk. mooy wa aatul buyuuta min abwaabihaa. bu ngeen di dugg ci néeg da ngeen jaar ci buntu ba. moo tax liggéey bi mu ko soññee. dafa ne na ngeen ci jublu. bunte àggee ngeen ànd ak sëñ Taal mu yóbbu ko si Moussa Moussa Abdou Khadre. kon wan na ni ñoom ñii kat. yéen ñii kat yéen ay kilifaam. waaye lii nga xamante ne suñu bàyyi bu tedd bii suñu sëriñ bu tedd bi wax na ko ci ku tedd ki. ñun taal bi yëpp Mbàkke moom la ñu feddi lu waat. mooy nga gën ñoo ñaanal sëñ Siidi Mbàkke. mu yàgg fi te ànd ak wér. ndax moom day jihaadul akbar la def. defe naa jumaa jee keroog ba ñu koy ubbi. Mbàkke yaa ñëw xool yëpp seet. nga jiitu ko. àll bu toll noonu. ko fa sanc def fa loola. kooku liggéey sëñ Tuubaa dong mooy itteem. te dee ko defee nag ci nan. yar ak nangoo liggéeyloo taalibe yi. liggéey bii. nii ko sunu kilifa ku tedd gi waxee. sëñ bi mënul lu ëpp li dana ko def. ngir li ko sëñ Tuubaa defal. kon nag bu sëñ Tuubaa amee ab liggéey jaar sëñ Mountakha ñu koy yeesal. mu dégg ko. ngeen soññ ko ci. ba soññal lépp moo koy def. waaye na nga xam ni day. ñoo ngi sàkku ngeen ñaanal ko bu baax. te ñaanal taalib yi nga xam ni it. ñoo ànd ak moom ci liggéey bi. ndax ba mu ko wootee ku ne fexe na ba. ñu ñaqam def ci ndax def nañu liggéey la boo xamante ne ku liggéey jumaay Tuubaa yu njëkk ja rawante woote sëñ Tuubaa la maanaam na nga ñu dabaatal ko fi taal bi kenn ku ne def ci itte la nga mën ak la nga mënul ngir dabu liggéey boobee kon Mbàkke sëñ bi day boole nañoo kilifaam gu tedd gii waaye ànd ak rakkam yu baax yi ak doomam ju tedd gii ma sëñ Ibrahima Mbàkke ngi nii sa turandoo baa ngi nii ñu ànd ak kilifa yi ndax dañu bu ma indiwul ñëpp du ngeen fa xaj waaye naataan ñenn ñi yóbbaale ñu si ñëpp kon ñi ko fi gis ñëpp Mbàkke mooy kuréel gi koo ci gis rek am na liggéey wa am solo boo xamante ni ñu ngi koy doxal ci daara ji wàllu wii nga xamante ni moom la ñuy jël ni mu yëpp sëñ jëmm ji di sëñ mbërgu moo yor liggéey boobu ak ñoom ko àndal Mbàkke daal ci dëgg daal la ko dal ca sëriñ bi ak ci mu teg ci bopp liggéey muy Cheikh Khadim Lo nga xam ne daa nekk ba Mali dafa liggéey ne kon dana ñëw teewe ko ba ca mbokk taal ba gën a tuuti ñëpp seen ñaq tàbb na ci kon nga ngi sàkku nga ñaanal ñu suñu borom nangul ñu ko te defal ñu ko mbëggum sëñ Tuubaa te wax dëgg yàlla ni ko suñu bàyyi bu tedd bi waxee rek yow de am na yow nii soxol ni mu sedd ci sëñ bi boo ko ñaanee ne ñaanal ko rek lépp dina dox Mbàkke tisbaar daa jot ne kon dinañ gën a yàq waaye daan na leen daal sant nañ bu baax ko tedd gi te sàkku nañ nga ñaanal ñu ko lépp lu muy def noonu la koy defal rek day ñëw man maanaam barabu Maam Mor Jaara bi mu koy liggéey itam noonu la def ñii ni mu yebale woon ñii rek noonu la def maanaam maa ànd ak sëñ Cheikh ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا تقبل منا اللهم يا من لا تأخذه سنة ولا نوم وكما قبلت مني خدمة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقبل خدم خدامي وانت عليهم اجورهم يا اخي waaw noonu la ko defoon bi mu liggéey ci barab waaw bi mu àggee itam noonu la yebale ñi ma ànd ak suñu Cheikh Ismaïla bañ dem wëri barab ñëw door a ci toog ci kër ga maanaam waxtaan noonu lépp lu muy def daal wax dëgg yàlla man la cay jiital waaw man la cay jiital wax dëgg yàlla moo tax bi mu ne ma am na addiye joo xam dañ ko dajale ngir liggéeyam suñ Muntaxa bi waaye foofu la ñuy jaara ci yow nga ànd ak ñoom yóbbu ndax ci turu sëñ Saam la waaw tubarkal ñëw koy mu bëgg ci lool waaw jërëjëf Mbacke moo tax ma ne xam naa seen diggante bu baax yàlla na nga fi yàgg lool amiin amiin ñu yàgg la fee fekk asalaamaaleykum
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi sëñ Moustapha Moussa Abdou Khadre yàlla fi ak te ànd ak nee nañu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wa isaa xuyitum bi taxiyatin fa xayyoo bi axsana minha aw rudduha. yàlla daa wax ne bu leen fekkee dañ leen a nuyu bu rafet. mais yàlla dafa wax ni bu fekkee te dañ leen a nuyu bu rafet. na ngeen ko fay. mais na ngeen ko fay. bu ngeen mënta indi nuyoo bu gën a rafet booba. mais bu fekkente ne mun leen a indi nuyoo bu gën a rafet bi ñu leen nuyoo. fay leen bu toll ni bi ñu leen nuyoo. kon nag maa ngi nuyu di fab nuyoo bépp. mais kon moo ngi leen nuyu ñun ñëpp di fab nuyoo boobee di ko teg ci loxol. Sëriñ Talla Mbacke mi Sëriñ Talla Mbacke mi ibnu Sëriñ Sam. mi nga xam ne mooy taaw Baye Sëñ Sidi. mi nga xam ne mooy taaw wayjuru tedd wa Cheikh Sidi Mbacke borom baax. waaw di bég ci kàddu yu rafet yi nga xam ne jottali na ko fi. mais moo ngi bég ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni jottali na ko fi. kàddu yi lépp mat na sëkk. mais kàddu yi lépp mat na sëkk. li ko war a lal ci cofeel. li ko war a lal ci cofeel. li ko war a lal ci bokk. li ko war a lal ci bokk. li ko war a lal ci taalibe. li ko war a lal ci taalibe. yëpp ànd naa ak moom. lépp kàddu yi ànd naag yi yëpp mu lim. moo tax sant naa ci bu baax a baax. kon de Serigne Moustapha moom sëñ Abdou Khadre nee na sant na ci bu baax a baax a baax. gën cee santaat it. mais ci gën cee bala maa dugg ci jëf ji sax. mais gën caa santaat bu baax sax bala moo dugg ci jëf ji sax. ndax sëñ Abdou Khadre dafa bëggoon bokk yu ànd. ndax Serigne Abdou Khadre mu tedd ma yàlla na yàlla yokk leeram daa bëggoon ay bokk yu ànd. bëgg sa kilifa. ne daa bëggoon sa kilifa. nii mu ko def rek mu def ko ne. nii nga xamante ne ku ne def ko ne. mais nii nga xam ne ku tedd ki noonu la def sëñ Talla mi ku ne noonu la bëggoon mu def noonu kilifaam. waaw loolu bu ko def bu ko Moussa dégg rek day bég. ne lu mel nii bu ko sëñ Moussa bu ko sëñ Abdou Khadre Moussa na dégg day bég. ci bokk day bég. ci bokk day bég. ndax day bëgg ñëpp ànd. ndax day bëgg ñëpp ànd. daa wax ne ci cant yooyu nga ko sant. ne daa wax ni ci cant yi nga xamante ne Serigne Talla mu tedd mi sant na ko Serigne Sidi Mbacke. nee na loo war a defal sa baay rek. ne loo war a defal sa baay rek. boo dajeeg sa taawu baay. boo dajeeg sa taawu baay. te fekkoo fi woon sa baay. te fekkoo fi woon sa baay. boo ko boo ko feeñul. boo ko feeñul. day mel ne loola du dëgg ci yow. day mel ne loola du dugg ca kooka. waaw kooka nag kon sant naa ci bu baax. kon ne lii nga xam ne ku tedd ki defe na ko ci diggam ak Sëñ Talla mii. maa ngi ciy sant Sëñ Moustapha ne mu ngi ci sant bu baax. di ci sant ci turu Sëñ Abdou Khadre. di ci sant nag ci turu wayjur mu tedd wa Sëñ Abdou Khadre Mbacke. di leen nuyu yéen ñëpp nag. ne du ñu nuyu ñun ñëpp nag. di leen sant. di nu sant. ci turu kër Sëñ Abdou Khadre gépp. ci turu Sëñ Abdou Khadre Mbacke gépp. ak ci turu yoon Sëriñ Muntaxa Mbacke mi. ak ci turu Sëriñ Muntaxa Albachir yàlla na fi yàgg te ànd ak wér gépp. di nuyu Sëñ Sidi bu baax a baax a baax. ne di nuyu nag Sëriñ Sidi Mbacke Almuxtaar. seen jëwriñ. nga xam ne mooy sunu jëwriñ. mu di leen sant bu baax. ne mu nuy sant bu baax. ci ittewoo gi. ci ittewoo gi. ndigal li. ndigal li. bi ko Sëñ Muntaxa waxee. bi ko Sëriñ Muntaxa waxee. Pastef bi mu ci def. Pastef bi nga xam ne ku tedd ki def na ko ci. ak soññ gim leen ci soññ. ak soññ gim yi ci soññ. te ma xam ne lii. te mu xam ne lii. force saani xala. maanaam ab posé buy gaar la. ne ab posé la boo xamante ne day gaar rek muy bëriwul li muy am de. bëriwul la muy liggéeyu jumaa ji. muy liggéeyu jumaa ji. ndax ku baax ki. ndax ku baax ki. moo ko digleel boppam. moo ko digleel boppam. dëli ci lam dëli. dële ci lam ca dële. wax ne ko la ci raw rek. daal ni woon day jumaa ji képp koo xam ne raw na la ca rek. wala mu ne sax ku ci feeñ. mu ne ku ca feeñ. da nga feeñ ba faaw. da nga feeñ ba faaw. kon bu ñu yàlla taw fee xalatee. kon bu ñu yàlla taw fee xalatee. ñu di ci yënguwaat. ñu di ci yënguwaat. te ñun jàppoon nañ ne sax loolu jeex na. te ñun jàppoon nañ ne daal loolu mel na ni jeex na. dañ doon ñee rek mag ñi ko fekke woon. dañ doon ñee mag ña ko fekke woon. yàlla indilaat ñu gaal gi. yàlla daal ñuy indilaat gaal gi. mu teeraat. mu teeraat. ba ku bëgg a jëf mën a jëf. ba ku bëgg a jëf mën a jëf. ah kuñ ci soññ ba nga jëf. kuñ ci soññ ba nga jëf. war ngaa sant yàlla. war ngaa sant yàlla wax alhamdulilah rabbil alamin. ndax lu la wóor ni ndigalul sëñ Tuubaa. ndax dañuy wóor ni lii ndigalu sëñ Tuubaa la. waaw te loolu yombut. te loolu yombut de. te mooy ndigal li mujj joxe. te mooy ndigal li mujjee joxe. di yéene ju mu am. di yéene ju mu am. yàlla dël ko ci lam ko dël. yàlla dël ko ca lam ko ca dël. mu yéene ci ay taalibeem. mu yéene ci ay taalibeem. tax mu jagleel ko ay taalibeem. tax mu jagleel ñu ko nun ay taalibeem. waaw nee am na yeneen bindeef yu ko sàkk woon. ne lii de am na yeneen bindeef yoo xam ne sàkk woon nañ ko. ci sëriñ bi. ci sëriñ Touba. kon nag.
ku ci jëf dara. képp koo xam ne jëf na ci dara. donte dërëm la. donte dërëm la. war ngaa sant yàlla. war ngaa wax alhamdulilahi rabbil alamin. te xam ne sëñ Tuubaa la ko dimbalee. te xam ne sëñ Tuubaa moo ñu dimbalee lii. waaw ndax lam ca daale woon. ndax la ci sëñ Tuubaa daale woon. taxoon na. mag ñi fi newoon. ku ne. ba nga amut xaalis it. ba nga amul xaalis it. ñaq nga ci. yanu suuf. gaa yu baax yi ngeen dégg yëpp. gaa yu baax yi ñuy dégg yëpp. ku ci ne. yanu nga aw daj. yanu na aw daj. yanu suuf. toj ci carrière bi. toj ca carrière ba. ngir bëgg li sëñ bi wax. ngir bëgg la ci sëñ Tuubaa dële woon. waaw kon nag. alhamdulilah rek. alhamdulilahi rabbil alamin rek. yal na yàlla nangu lépp. te ñu xam ne sëñ bi ñu bëgg a dimbaliwaat. te nga xam ni Serigne Touba moo ñu bëgg a dimbaliwaat rek. moo tax mu indiwaat gaal gi. ngir bëgg ñu am dimbal. ndax lam ca wax. waxu ko ci leneen. waaw kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. kon nee ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin. kon yal na yàlla nangu addiye ji. wax ji rafet na. ni ko sëñ Talla waxee daanaka mënu ma cee teg. nee nii nga xamante ne sunu kilifa gi wax na ci moom de mel na ne mënu cee teg dara. lu dul rek. bég. tey sant. tey ñaan. sëñ bi nangu addiye ji. tey ñaan addiye ji yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu. yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu rek. yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu rek lañ ci ñaan. ndax tawfeex la ci ñun. sëñ Muntaxa soññeewaat. te ku dégg ni mu ko waxee. xam ne. ndigal lu mu jot la. de. kon nag. ñun ñëpp mu jëfloo waat ñu. ci jumaa ji. war nañoo sant yàlla. ñun war nañoo sant yàlla bu baax. ko ci yàlla dimbali nag ba nga mën ca. ñun ni nga xam ne ba nga mën caa jëf. yàlla dimbali gi ñu dimbali ba mën caa jëf. loolu tawfeex la woon. ñun am nañ tawfeex de. kon nag. yal na yàlla nangu lépp. maa ngi sant bu baax. moo ngi santaat bu baax. di santaat ci waatul buyuuta min abwaabihaa. di santaat tamit ci waatul buyuuta min abwaabihaa. noonu mooy sëñ Sidi def rek. mooy nii nga xam ne ku tedd gi Cheikh Sidi Mbacke def na ko rek. jiital ndax. muy jiital kilifaam ji di sëñ Talla Mbacke. ndax ñoom seen bàyyi daa bëggoon sëñ Abdou Khadir lool. ndax ñoom seen waajur wu tedd wa sëñ Sam daa bëggoon sëñ Abdou Khadir lool. te jeex ci moom lool. lool. waaw ba ñëpp xamoon ko. ba ñëpp xamoon ne sëñ Sam mi ku jeexoon la sëñ Abdou Khadir. sëñ Abdou Khadir. dégg ngeen loolu ci sëñ Sam sëñ Talla nett. ne lii ci sëñ Talla nett nu ñëpp dégg nañ ko. waaw sëñ Abdou Khadir nangaloon ko ak taalibeem lool. sëñ Abdou Khadir tamit daal di nangaloon sëñ Sam ak taalibeem lool. waaw. nangu waajur gi mu doon ci moom it. nangul ko tamit waajur gi mu doon ci moom. waaw kon muy ñaari cër. kon nag yal na yàlla nangu lépp. daal amu ci lu may wax lu dul. nee moom daal amu ci lu dul wax lu dul. yàlla na sëñ Tuubaa nangu lépp. yàlla na gërëm jëf ji. ca nangu ko. te nangu ko. te gën ñoo xiir ci liggéeyal ko. gën ñoo xiir nag ci liggéeyal ko moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. yàlla nañ ci gën a xiir rek. yàlla na yàlla gën a xiir ci liggéeyal sëñ Tuubaa. ndax rawaate gépp. foofu rek la nekk muy liggéeyal sëñ Tuubaa. waaw ku ci ne rek. ne képp ku nekk ci liggéeyal sëñ Tuubaa. rek daal di gis lim lay jëriñ. di nga gis liggéeyal sëñ Tuubaa lim lay jëriñ. ak lim la yokk. waaw kon nag. yàlla na ci yàlla xiir. yàlla na yàlla xiir ci liggéeyal sëñ Tuubaa. te addiyee sëñ Tuubaa moom. boo ko jëmee. bu fekkee dana jëmee nañ suñu addiyee ci sëñ Tuubaa. sëñ Saliou dara wax ne jërul fas dara. ne sëñ Saliou mu tedd ma yàlla yokk leeram daa wax ni addiyee sëñ Tuubaa day jarul fas dara. sëñ bi lay fasal. kon nag loolu laa leen tëjee. kon ne loolu rek la ñu tëjee alhamdulilah rabbil alamin. nee na man bu ma dee sarxe. ne moom de bu dee sarxe. moom sëñ bi moo ko daa wax. moom sëñ Saliou daa wax ne bu dee sarxe. mën na cee fas. waaye bu may joxe addiyee. ne buy joxe addiyee. du ci fas dara. ndax xam naa sëñ bi may fasal. na xam ne sëñ Tuubaa moo koy fasal. te sëñ bi nee na woon. bu ngeen fasalee seen bopp. lu ngeen ko fonk. xandeer lay doon. man bu ma leen fasalee. man sëñ Tuubaa bu ñu fasalee nag. wurus lay doon. wasalaamaaleykum jëf Mbacke. waaw ma ñaanal la fii. jëf Mbacke. nañ dem jàkk julli woon. waaw. وارزقنا وقونا وكن لنا حسن الختام آمين.
dama koy tëjee. waaw ci kon nag ci bi may tàggu yéen rek maa ngi leen wax ne ci turu sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Khadir Mbacke. sëñ bi daa wax ni kàddu yi nga xam ne bëgg na ci yaa toxtal ci turu kilifaam sëriñ Cheikh mu sëñ Abdou Khadir Mbacke. ak njabootu sëñ Abdou Khadir gépp. ak njabootu sëñ Abdou Khadir gépp. maa ngi leen di yóbbante ci sëñ Taala mii. nee moo ngi yóbbante sëñ Taala mii. di teg ci loxoom sax. di teg yóbbante bi mu koy teg ci loxo sëñ Taala mii. mus ak cant sama cant. mooy ak cantam. ak ngërëmam. ak ngërëmam. ci turu kër gépp. ci turu kër gi yëpp. di leen gërëm. nee di nu gërëm. di leen sant. di nu sant. ci jëf ji. ci jëf ji. ndax liggéeyal sëñ Touba. ndax liggéeyal sëñ Touba. moom koo ci àndal. moom koo ci àndal. yéen ñaar ñëpp war ngeen a sant. yéen ñaar ñëpp war ngeen a sant. koo ci soññ. ku la ci soññ. ku la ci soññ. mag ñi dañ daa wax ne mooy kaay ñu nemm lem. mag ñi mooy dañ daa wax na kaay ñu nemm lem. waaw lem ku ne xam na ni mu neexee. lem kenn ku ne xam ne ni mu neexee. ni mu neexee. ni mu neexee. nee ñu ku la ne kaay ñu liggéey. ñu ne ku la ne kaay ñu liggéey Sëñ Tuubaa. mooy kaay ñu nemm lem. nee na mooy kaay ñu nemm lem. waaw kon nag. nee na kon nag. te liggéey bii nu toll. te liggéey bii nu toll. moom ñun ñëpp. moom daal ñun ñëpp. ndimbal la ci ñun. ndimbal la ci ñun. ndimbalu sëñ Touba la. ndimbalu sëñ Touba la. waaw lu ñu indilaat. lu ñu indilaat. ndax ku ne yaa ngi ko doon nim si. ndax kenn ku nekk nu yaa ngi ko doon nim si. te xamoo dana la fekkaat. te xamoo ndax tawfeex gii da nga ko fekkeem déet. waaw kon ko ba ñu ko yàlla tawfeex. kon bu nu yàlla defalee tawfeex gii nu fekk ko. waaw ñi di leen di gërëm yéen ñëpp. ne kon de mi ngi maasuwaat di nu gërëm ñun ñëpp. di leen sant yéen ñëpp. di nu sant ñun ñëpp. di ko teg ci loxol sëñ Taala mi. cant gi nag ak ngërëm li nag mu di ko teg ci sunu kilifa gu tedd gi sëñ Taala Mbàkke. mooy mu teg ko ci loxol sëñ Sidi. moom it mu teg ko ci loxo ku tedd gi Cheikh Sidi Mbàkke. mu ànd ak ko gi mu teg ko ci seen loxo yéen ñëpp. mu teg ko ci loxo nun taalibe yi ñun ñëpp. waaw maa ngi gërëm. ne moom de mi ngi dolli di gërëm. di sant rek. di sant rek. loolu rek laa leen noonu naa cant gii la ne woon da ko tëjee rek. waaw ci bërëbu yàlla bi. ci bërëbu yàlla bii ñu nekk. waaw kon nag asalaamaaleykum. ne kon nag ma ngay wax la waxoon sànq mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. yow it yàgg fi te wér loolu. amiin amiin. waaw waaw jërëjëf. alhamdulilah. yéen ñi ngi doon soññaat nit ñi. ma ne ñi ngi doon soññe sëñ Cheikh santoon na ma soññaat waa kër sëñ Abdou Khadir gépp. ne sëñ Cheikh santoon na ko mu soññaat waa kër sëñ Abdou Khadir gépp. waaye yéen daa fekk ngeen soññ seen bopp. waaye ñu daa fekk ñun soññ suñu bopp. ba jëf li ngeen di jëf ba jëf li ñu jëf ba noppi. asalaamaaleykum. kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. jërëjëf Mbacke am na fi yàgg te wér jërëjëf.